xam naa indi lool naa leen ñaari texte tey dama ci bëgg a ñëwaate ndax dama ko jàllale te defuma ci benn commentaire muy lu aju ci 94 milliards yu Mamour Diallo yi ak beneenu dossier bu Prodac muy 30 milliards yi jotele woon Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang bi ci njëkk ci kaw mooy te jàlle woon naa ko tey ci bëccëg procureur financier dafa activé waat dossier bu 94 milliards yi maanaam daal danoo jubluwaat ci dossier bu 94 milliards yooyu libération nag bu nu sukkandikoo ci moom révélé na parquet financier ubbi na enquête bu jëm ci wàllum escroquerie ak abus de confiance faux usage de faux yoo xam ne ay blanchiment des capitaux mi ngi ci affaire bu 94 milliards yi bu nu sukkandikoo ci journal bi wax nañ ne procureur El Hadji Abdoulaye Sylla visé na provisoirement yëkkatiwaat 94 milliards 783 millions 750 mille yoo xam ne daal moom la Ousmane Sonko doon wax digganteem ak kii di Mamour Diallo ñu ne lii nag ñu ngi koy yëkkati waaye héritier yu fa Magor Mbeng nga xam ne ñooy famille bi nga xam ne daanaka ñoom it seen tura ngi woon ci biir ngir seeni kër yuñ jaay ak yu demee noonu loolu la lépp ñoom it daal dinañu dugalaat ab plainte jaarle ko ci seen avocat di maître Assane Dioma Ndiaye ñoom it pour ñu constituer waat maanaam partie civile ngir ñoom it ñu daal di attaqué waat mbir mi ci yoon ñu ne affaire bii day bu fekkente ne ubbi nañ ko def investigation yi ci war division des investigations criminelles di waa DIC xam ngeen ñoom jotoon nañ cee def ay vérification jotoon nañ ko tamit ubbi waaye daal ci enquête yi nga xam ne ñu ngi koy defaat jàpp nañ ne mbir mi su yaatoo danañ ci maanaam loxo dana dar gimiñ ndax danañ ci xalaat tudd ay kilifa yoo xam ne ñi ngi ci biir réewum Sénégal te du ñàkk seeni loxo laale na ci biir kon 94 milliards yi nanu jàpp ne ubbiwaat nañ ko te it am na yu ca commencé feeñ yoo xam ne mën nañ jot ne danañ ca dégg turi kilifa yu mag ci dossier yi nag maanaam bu 94 milliards yi ma leen di wax ak dossier bu Mame Mbaye Niang be ñaar yu benn bu ci nekk Ousmane Sonko ci moom lañ ko déggee te bu ci nekk dafa am lu mu coûté Sénégal am lu mu coûté Ousmane Sonko 94 milliards yi bu nu seetloo bokk na ci yi nga xam ne moom la Ousmane Sonko njëkk di dénoncé di ko tudd ci Mamour Diallo am na sax ñu jàpp ne 94 milliards yi moo jur affaire Adji Sarr ndax 94 milliards yi coow loolu bokk na ci li nga xam ne gën na ko boole ak état bu Sénégal bokk na ci tamit lu ko gën a boole ak Mamour Diallo mi bokk na ci tamit li tax sax Ousmane Sonko jàppoon ne pour naax saayal moom Ousmane Sonko bokkoon na ci li tax ñu daal di former wala organiser mbirum Adji Sarr man ak ni mu demee donte ne Ousmane Sonko xam nga ne moo fa doon dem li gars yi di wax moo fa yóbbu boppam waaye nit dana yóbbu boppam ci mbir ñu jàpp ne occasion la ñu bëgg ko exploiter maanaam exploité bu ñu doon exploité dem googu mu fa dem moo jur tur Adji Sarr moo jur lii ci am moo jur tamit 80 nangam personnes yu ci ñàkk seen bakkan moo jur mboolem lu mu coûté Sénégal ci ñi ci yàqule seen i bagage ak it yu bëree bëri am na ci ñoo xam ne jàpp nañ ne fi leen Ousmane Sonko toppee woon ci mbir mi loolu dem na ba moo jur lépp bu ngeen déggee kii di Mamour Diallo sax am na vidéo bu ñu ko déggee moom ak Adji Sarr spécialement authentique muy wax ba di ko dig naan ko bu mbir mi kii la ma la waxoon dinaa ko def nangam loolu bokk na ci ñu bëri jàpp ne Mamour Diallo mi ngi woon ci ginnaaw Adji Sarr ci bokk na ci tamit ñi doon xam bu mbir mi wala bokk ñi financé lu bëri ci mbir yi ba yii fi mu àgg ne xëy na 94 milliards yi su gënee leer jàpp nañ ne am na yeneen ak yeneen ca biir sax yoo xam ne mën naa leer yu bokkut ak yi nga xam ne sax nag ñu ngi ko ci doon dégg fii ci kaw. beneen dossier longtemps évoqué à la place publique sans jamais être pleinement maanaam beneen dossier bii di mbirum Prodac xam ngeen ne Ousmane Sonko wax na ko publiquement moom it bi mu koy wax ginnaaw bi nga xam ne dañu jàpp ne dafa def lapsus maanaam dafa juum ci ICF ak IGE moom IGE la waxoon waaye gars yi ne IGF la inspection générale des finances bi ci Ousmane Sonko waxee nag wax nañ mbirum Prodac wax tam ay luubal yoo xam ne wax nañ ne daf ci am avant déjà conduit yóbbu ko kaso muy Mamina Daffé ak Ibrahima Cissé ñoom xam nga ne mbir yooyu sax ñoom jot nañ leen ci yóbbu kaso waaye Ousmane Sonko bi mu joxe information yooyu Mame Mbaye Niang da ko ci toppoon ci yoon
moom it jàpp ne ab centime yorewu ko ba tax na sax nag diffamation bu nu jàpp ne moom la ci àtte bii jàpp leen ne sax nee na bu nu nee na àtte bi ne Mame Mbaye Niang moo am dëgg ci kaw Ousmane Sonko moo waral Ousmane Sonko ñàkk a bokk ci élection yi jàll ba tax président Bassirou Diomaye Faye mii doon tey njiitu réew mi ndax Ousmane Sonko peut-être bu présenté woon candidat am kon tey jii mënoon na doon président waaye nañ jàpp ne loola bokk na ci li ko tere doon candidat moo ko tere bokk ci élection waaye ñu ne mbir moomu activé waat nan ko waaye ci xam ngeen ne état bu Sénégal Ousmane Sonko wax na ci waxati ci lu mel ni ci ay point de presse ak yu bëri exact waaye tamit ñu fàttali ne le corps contrôle l'origine bu rapport bi moom daal gën na révélé wax ne yi nga xam ne jot na ci feeñ ci càmbar yi nga xam ne jot naa feeñ ci mbir mi wane na ne ak luubal am na ci mbirum Prodac tey Ousmane Sonko ca Grand Théâtre waxoon na ne bëri na maanaam li nga xam ne mooy dossier bii nga xam ne moom lañ ko tëjee woon moom lañ ko tere bokk ci ay jongante wax na ne mi ngi sama kaw taabal jotoon na ko wax bi mu ko waxee foofu nag xam nga ne ci publiquement la ko doon wax moom en tant que njiitul parti boo xam ne da doon wax ak nitam waaye nag doon premier ministre bu Sénégal waaye bu ñu sukkandikoo ci observateur nee na installation bu pôle judiciaire financier bii nga xam ne moom lañ installé bu yàggut ñu commencé di def ay enquête nee na enquête boobu benn document la boo xam ne 100 pages la téeméeri pages yoo xam ne yëpp inspection générale des finances IGF ñoom ñoo ci nekk ñu indi ay détails ci irrégularité ci gestion bu programme des domaines agricoles communautaires maanaam indi nag ay détails yu bëri ci ñàkk a jaar yoon goo xam ne Prodac ñu ngi ko doon def ba tax lu tolloog presque fanweeri milliards wala ñaar fukk ak juróom-ñeent ak lu teg daal di luubu ci loolu lii nag wax nañu ne comme ni ma leen ko waxee léegi coordonnateur bu Mamina Daffé ak Ibrahima Cissé ñoom ñi nga xam ne ñoom dirigé woon société Tida ñoom ñaar ñoo ñëpp jot nañoo dem ci ginnaaw baro yi maanaam dem nañ kaso ci ñeel dossier bi révélation bu Mame Mbaye Niang yi nga xam ne defoon na ko moom di seetal boppam waaye nanu jàpp ne détails yi nga xam ne indi na ko buñ sukkandikoo ci observateur nee na li jot a feeñ ay lubal yu méttee am na ci mbir moom la te loolu daal di nañ koy xamle inspection générale des finances Samba Laobé Dieng objectif principal bi moo nekkoon ay contrat yoo xam ne moom mi ngi ko doon def digganteem ak société Grand 2000 maanaam benn société israélienne boo xam ne ñi doon dugalanteeg moom xaalis dara jaaru ci woon yoon maanaam lépp ay lubal la woon depuis le 15 juillet 2017 Prodac ci la doon autorisé officiellement ay dugal ki génnee xaalis yoo xam ne mi ngi ko doon jaarale foofu daanaka mu toll ci 29 milliards 600 mille 536 mille yoo xam ne yëpp mën nañ jàpp ne ci ay njuuj njaaji ki lépp mbëj la nekk loolu observateur ëttu xibaar Youssou Ndour ñoom ñoo ko daal di xamle te it xamle na ne sax nag bu dul loolu tamit sax nag xam ngeen ne lii ay domaine agricole ak yeneen yu ne demee moom la doon ñeel waaye yenn tool sax yi nga xam ne ñi ko ci doon bëggoon amal fële ci boori Kër Massar ak yeneen ci biir goxaat yi nekkaan ci Ndakaaru ak li ko wër yooyu yëpp wax nañ ne li tax alal jooja naax saay mooy gestion ba moo baaxut financé nañ ko waaye nañ ko waroon a toppatoo defuñu ko ba yooyu yëpp dafa mujj naax saay kon mu mel ne Prodac lu toll ak 29 wala lu jege 30 milliards yoo xam ne dañ ko ca dugaloon yu ci ëpp li nga xam ne jot na ko génne ci enquête lépp yu njuuj njaaj la kon day xaw a dëggal ne li Ousmane Sonko waxoon ne nasaxal naan alal jooja day daal di wér te kon bu boobaa li atte bi jotoon na woon ba joxoon Mame Mbaye Niang dëgg te mu tere sax Ousmane Sonko bokk ci élection yi kon li ñu ci jotoon luñ ma daat wane na ne loola lu wér la woon tey tamit gis nañ ci ay njuuj njaaj yu tar yoo xam ne buñ ca gën a yaatu dana gën a leer